am nañu mere iblis ndax ni mu opposé sunu borom ci nit te ñoog iblis benn lañu dañ ko yëgul parce que Dut Ndoy bi am tool fii toolu mboq yàlla jagal tool bi ba mu rafet tax ki dend ak moom commencé di ko faye bakkan ak di ko nuyu ñàkk fayda ngir toolu mboq bi kooku opposé na xereñu yàlla mook iblis benn lañu mais du ko yëg boobu moo bon